wali malena eda moy bari mbal yamar la minna wolem yen doomi sénégalais alto sénégal dingolo c'est nguur boobu boo xam ne français ñoo ko yore alla o man sakunda mi yan ko be france le bulu si jikko buñ nekk yéen ngeen gën a si ay be o jikko min kono alto sénégal dingal bo won na ngeen xam ne Gambie ak Sénégal ala lon ko gambia ni sénégal bellal nañ woon kilin nam nungu te mu naxari Macky Sall ne Macky Sall Adiyata- bés dinaa jot boo xam ne doomi Gambie ak Sénégal yëpp benn la ñu adiyata Macky Sall ya kuyata e lumbe sila gambia ni sénégal bebe ko kilin ya le kala pour Afrique mun na dem kanam pour afrique la ñatota yéen Sénégal alto sénégal ñun dañ le ene jàmm man maa ko wax billahi wallahi taala ntolde nga kayrole ngani le billah wallahi taala ndela ngafo ngal ngani ya kayrole waaye amu leen seen bopp amu leen indépendance bari almal fan soto almala independent soto Abdou Diouf ñaari yoon la tëj frontière bi abdou diouf signa fulabe nane sorona Abdoulaye Wade juróom yoon la tëj frontière bi ablaye wada nata signa lulu abe nane sorona bi ma paree pour feeku kabrim pareta ka pour kan jo Macky Sall ñëw Macky Sall nata si ma ne ko yow du ma la muñal sax 5 minutes nkay koy tente sola hani minute lulo la soo tëjaatee frontière bi ne ñim nane o soro dinaa ko tëj benna fana nane mba mutala nga ñu so seet kan mooy sona nga jibe jumale be batala mo man suma nit ñi duñ sona bi ko ñun yàlla lañ am te gambien kolu te batala katu ndol nga alale soto be la ma ne ko yow français nga am nga ñu seet e kay koy te france tubabol wolle be bulu ilata wolle la mu dof lu dem tëj a fan cafarne ata soron parce que tubaab bi lu tax ñu ko ñu wax Sénégal nguuri Sénégal muy tëj katu mina dina tubabol ka sénégal man sakuna suku pour ya sunane ñu ne Gambien si dañ ma bugg a trop iko gambien ol yaate kanu bakele so suñ tëjee yaa suma économie bi so ni nane soro e gambele économie tiña Abdoulaye Wade ñëw ako ablay wada nata mu ne soxlut Gambie amone mu ne soxlut Gambie aka man sula gambia la mu wax lu ñaaw ay kuma norim fo ma ne ko ak sandel bi aka ko ni wo Because ragal ma kenn. ko be ma ne ko bi nga amutee kawar laa xam ne yow Sénégal am nañ problème ako kabri ngalon ko ikumo mantiyo soto le ngalon ko sénégalais problème o soto njiit danga seet mandargaam akay ko ñaton ko ikala mankuto taman sero le jibe abala mu ne ma mais ya du ma musuma ooyee président nag yaa jame la ma de anene wooye. man kumandi président aka kumandi yaya mais jamme yaa jame léegi yow dag ma bugg a yam aka ete ya jamme du lafte ñaadun nante la ma ne ko non because yow ankay ko hani katu ko ite kenn xamul ndaa yaa nge jooy ndaa yaa nge ree mo malon foybe jele kanne bam foybe kumbo kanne mu ne mais at least au moins nga respecté ma mala mag akay ko ase ke nyawonya isem buñantele siateti ma ne ko si chef d'état mala mag ya maa ooyee yaa jame yaa ngi may yab akay ko ila banko ke siata kan kumandi ya jamme la ye jutu tanale mu indi fitna ay fitno kuru ka nati mu ne ma akay ko yow tubaab yi dañ la mere akay ko tubabol be kam farite bulle ma ne ko nag nga ko amee akay ko ya long ñaadile mu ne ma dañ ma ko wax ako ya fayne ma ne ko so da nga waxtaan suma affaire si tubaab yi akay ko wote kantela ko kaccale nin tubabolo mu ne ma déedéet bul dee saaga tubaab yi akay hani kaka tubabol neng ma ne ko ban tubaab la saaga akay ko ngat tubabu jumale mu neng ne ma xam nga dégg yi nga wax dafa metti tubaab yi akay ko yalla ka toña min fo akoleyata tubabol bulle o aye dimile ma ne ko yow ana dañ la yónni akay ko ita dum fo tubabol ye kile bang mu ne ma xam nga dañ de waxtaan ak George Bush ak Jacques Chirac ak ñeneen akay yalo nin George Bush nin Jacques Chirac nin dol ka kaccale ma ne ko du ma saagaati tubaab yi akay haninte nin na koteke waaye man musuma leen a saaga barinte nen man tubabu neng ma ne ko li ma wax yëpp nte ngam mi ngo min fo ndax wax nañ leen li ma wax du dëgga fo ngam min foye ya foyne ko ban toñatem bang ñu ne ma mu ne ma déedéet dañ ne tu es le seul chef d'état noir qui parle comme ça qui dit la vérité c'est pas normal ma ne ko parce que akay ko kadu ko nous sommes des esclaves on ne doit pas dire la vérité mu ne ma non du loolu waaye xam nga mu ne ma ne ko xam nga leew aka yalo ne mim keta bang wala mim be kering li mu wax si français mooy nga min fo france kanto wala mo ay min fo france kanto li ñu ne iko yow lu tax yow yaa gën a tuuti sa dëkk bi gën a tuuti ba pare yow yaa dee taxaw di waxtuwaa bi loo xam ne kenn noir musu black head of te musu ko wax itele la banko doyata itele doyata fana bari ile la wo doya be mote fata findu banko ka minnene ka ñun kuma sifal fo tubabol ma ne ko soo léegi tubaab bi pour ñun chef d'état yëpp ñun jaam lañ soo jaam warta waxa tubaab kay ko wako dëgg tolu banku ñaton kol be african don mu jongol leti mañana ka diamu bang wala ka toña fo
ma ne ko am nga li xew akay ko yalo ne mimbe kering ma ne ko léegi ñu jëm United Nations akay ko sambi mbita United Nation bengola nga wax tubaab yi ñu pare e sa fo tubabol ye pare o suñ ma bañoon fukki percent ni yen konnum signatang suma pare ak suma statement bi dañ ma bañ 1 million percent mbe kuma min folaje nim pare be konnale signa million kiliñong mu ne ma mun nañ see def dara de ako tubabol se ku kenole sen hakiltu tubabol to ma ne ko ma oytu tubaab yi aka inte sen tubabol ngang hakiltu tubabol so yow tubaab moo la gën a yàlla ate wo tubabo wala bete ñaato ala ñaato mu ne ma yow su ñëw wax sa ngay wax yàlla ndax gis nga yàlla aka ete ninte be diamu le tega ala fo fo ite ñaaye ala jele bang ma ne ko léegi xam naa li tax amuloo kawar amuloo boñ aka ko ngalo ne dalilo mi yadina kuntiñote kumuto iman ñingo so day da kono ma ne ko dina ko wax sa sëriñ yow mi toog di wax ndaa gis naa yàlla so yow bu gëmloo yàlla ite woto ba fole la morole woto te man la ala le te min kan te ñini mu ne ma dede yow ku si nit di la waxal nga wax yàlla aka ite ni mobe diamu le te ka ala kuwo fo ala ma ne ko moo fi am moo fi sees te moom la yaakaar ala drone sotota wala be jang be jikirin wala buñ demee kabrin tata United Nation kon naa gisoo ngeen ko si télévision ali ajalun télévision oto bi Gaddafi di wax ako kabrin président Gaddafi be diamu la tubaab yëpp mu ngi lu ma wax yëpp neexu tubaab bi aka min be fonun amandiya tubabole ba pare moom dafa jël time am ate ala wato ta ma gis waa da jóg ngaje président wada wulita ma ne ko grandpa ngay ko keba ñing mu ne ma oye ma président Wade rek akay ko kumandi président wada rom ma ne ko lu tax nga munatina mu ne ma parce que soo ma ooyee maam aka ka neen kumandi mama opposition Sénégal dañ dee wax ne ñun somebody ko am ne dafa expire dafa safi waaw ma ne ko loolu nga mu ne ma déedéet xam nga ñun ñaar mu nga ma lifin waaye ma ne ko foo dem mu ne ma dama bëgg a arrêté waa ji di wax giid bi mu ne ma giid bi ma ne ko yow yaa jóg pour wax Gaddafi mu noppi mu ne ma waaw mu ne ma c'est trop long ma ne ko so dañ la yónni pour nga lifin on est fatigué ma ne ko si vous êtes fatigué il faut partir mu dem ma ne ko da nga bëgg a rusloo Gaddafi di nga xam ne Gaddafi booy na la moo laa gën a rusloo mu dem wax taxaw naa ne ko nii Gaddafi faale ko moom mu ngi wax rek mu taxaw wóor mu lifinaat ko nii kati ko loxo waaw kooku faale ko mu ngi wax rek nga dégg gaa di wax ne waaw paa bi sax lu si yoonam aka min fote wala min de ko bi coow ji bëree mu dem toog ma ne ko Gaddafi lu mu wax lu tuuti la lu Gaddafi daf de lu mu def ma ne ko sukur bi dafa bëri akay ko Gaddafi min fote kumandinem drong ay min fofo mu ne ma bon yow sansew la akay ko yo du ba sanse ma ne ko lan laa sanse tubaab bi ñu ngi fen ma sanse akay ko tubaab be fan ya folante sem sanse da ko maa ngi am suma yàlla nte nga na ala sotole moom laa yaakaar be jikiring wo ala te biir Amérique fii naa leen wàllu leen naari te duñ si mun dara Amérique kono jambe toña kese kumo fole jane te fen no la je mu ne ma maluma laa wax akay ko man kuma sotam ma ne ko waaye balaa nga dem grandpa bare ngay ko keba ñi jani bita mais waxoon naa la Sénégal ma de oye grandpa Nations Unies nga oye grandpa kakan kumandi grandpa la ma ne ko giit bi fo naa gisula woon de akay ko ngamere ñaaton ko ñi Gaddafi mi ke bulole ngamera me jenu mu ne ma si gis na ma akay ay toña injele ma ne ko gisula akay ko amanje mu ne ma awa bon ako di ma ne ko waaw ako mu ne bàyyi caaxaan waaye akay caaxaanoo bula ma ne ko sandal bi daf doon sayn be Gaddafi mënu laa gis mu ta gis sa loxo ikumo be mala kan no fo ame bulo fo mo jeno gadu mala kan mu ne ma yow dag ma ut ay mu dem akay ko yete bem toña iben tapasi kan ne atata Abdou Diouf ako Abdou Diouf benn yoon la tëj frontière bi ako signa kilina naane o soro mu naa tëj suma frontière bi te tubaab mënu si dara senna frontière o soro no la dun tubaab te fen no la je waaye diggante Gambie ak Sénégal ñu yëpp benn la bari ndenga min jibe wala min ko Gambie ni Sénégal dingo be kili suma jotee seen nguur yi ninni na masakunda ñoo soto ñoo ma tooñ itolle kan tooñee agenda tubaab yi ñu ne dañ ko indi si man fi lañ maa fekka tubaab la agenda e koy ba sambala nan ate kanjanne ben tara la jan lu bon lu nekk lu ñoo fee si seen nguur gi la e ka fen jawol be min kurukuru e ka kela masakunda le kono ku noonoo Gambia Sénégal nga daw
moye ku kuru jaw ya kan Gambia ko ka bori Sénégal yete niyo jije dañ ko bañ mais kuré nit fi sa dañoo daw Sénégal ñu ne droit de l'homme i balantale fa hanni moye mo fa Gambia ko na je borta Sénégal iko hadama dingola bu ñanto waaye last 2 years mag ji président Diouf ako bari sanji fulol minu tambita président Diouf nanguwaatut ko aman songala koteke mu ne ku daw ku def dara Gambie nga ñëw foofu def la da delloo Gambie ako ni mi kuriya ke Gambia kono je borta Sénégal abe muruni la Gambia kono jam bi moom bu mu fa jógee ate kabri a bota je parce que tubaab bi kaatu tubabolu seen buur yi ñu ngi leen jàppee yàlla e la mansole mutako wolle mu alati waada def leen yàlla wadda président wadda yake alati ne léegi la ñoo daaneel nguur yi yaa jame ko saynembe ya jame la Mansakunda boyndi la Gambie sama nguur gi kenn mënu koo daaneel nañi Mansakunda mota boyndi nola Abdou Diouf ñaari yoon la tëj frontière bi Abdou Diouf si ñaa fulaabe naane soronna Ablaye Wade juróomi yoon la tëj frontière bi Ablaye Wade naata si ñaa luulu abe naane soronna bi ma paree pour feeku kabrim pareta ka pour kan joo Macky Sall ñëw Macky Sall naata si ma ne ko yow duma la muñal sax 5 minutes nkay koy tente sola hani minute luulo la soo tëjaatee frontière bi ne ñi naane o soro dinaa ko tëj mbenna fana naane mba mutala nga ñu so seet kan mooy sona nga jibe jumaale be batala mo man suma nit ñi duñ sona bi ko ñun yàlla lañ am te Gambien kolu te batala kaatu ndol nga alale soto be la ma ne ko yow français nga am nga ñu seet kay koy te France tubabol wolle be bulu ilata wolle la mu dof lu dem tëj a fan cafarne dada soron parce que tubaab bi lu tax ñu ko ñuy wax Sénégal nguuri Sénégal muy tëj kaatu mina dina tubabol ka Sénégal Mansakunda suku pour ya sunane ñu ne Gambien si dañ ma bugg a trop iko Gambien ol yaate kanu bakele so suñ tëjee yaa xam suma économie bi so ne naane soro e Gambele économie tiña marchandise bi dafa seer fii benn nit yi dañ maa bañ marchandise o da se kole ya Gambie kono jam fo mool yaate président Jammeh Kong ma ne leen loolu yaa ngeen ko wax si gannaaw yàlla ko alkawo fo alale koma nit yi bugga ma mool yente kanu man maa ko liggéey bi ko dañ xam ne man ntele nga doku kaatu yàlla ne ko nte président Jammeh suma deret bi sa Gambien si ñoo ko moom hani yelo Gambie dingol le tamo li man laaj naa leen ko jox suma ko yenkani mi ngo min na nabe mbulu mbadi la banku dingol man duma wax yes tubaab nte ta fola tubabo e ha 21 years sanji morning killing bi suma conseil bi kanila laa ko def na li fo be kanila inka ke woleto musuma dem dëkki tubaab nene manta si tubab bankuto bañ ma leen de me kong waaye kan moo gis chef d'état tubaab ku def holidays in Africa bari ali je tubabu président jumale je dunia kono kana holiday 500 Gambien foofu ani mo Gambia dingo keme lulu kasabe nyeje pour won leen ne pour ka yitanda la ko ñun jàmm lañ lay ene tolu de Cairo nga wala ngani ya altol sénégalais te loo because du yéen sénégalais kada amanke altol sénégalais koti seen nguur boo xam ne amayut boppam ñu ngi ko yor ala Allah Mansakunda mi yalon ko ata fambula be dolle bulu tubaab yi ñoo leen yor abe tubabol le bulu ñu fa ne France mooy yàlla ya mira ko France bankolem alati man duma leen toppal nte tal nomala ba léegi ma ngay jo li ñu dugal from 94 ba léegi si économie Sénégal birin 94 kana fo ñina nga min dundi Sénégal la économie to na fuloto is more than $250 million asiyata dollar ko doti million keme fulani tallu airport ak yoon yi ngeen a gis gannaaw bii ako airport ning silo namanke ñin silote Farafenni hospital Farafenni lopitano min be jam Kerewan bridge anen ñin babili mansa Kerewan salo ak suñu airport anina airport o doomi sénégalais ñooy liggéey ak Gambie ma ne leen Gambie Sénégal lu ñu mënta liggéey dañu uti Mauritanie ako Gambie ni Sénégal dingo len delta ya do ko ni minu waaw ko fo ni tata ñini Mauritanie waaye kan moo maa ne am na benn bâtiment boo xam ne compagnie Gambie moo ko tabax Sénégal amul bari jumale sa fo ñene bunjan kilin wala bun kilin be Sénégal kono ya sa fo ko Gambie compagnie wala tata do ko je waaye seen sookol nguur yi bari la wo Mansakundal mini ke fo man duma leen toppa ndete wo ila wo Mansakundal no mala li ñoo def yëpp e kam min beke man yàlla la yaakaar ntebe jikiring alale la man duma ko feeku si doomi Sénégal ndete wo julo jola Sénégal dingol ma jam waaye dinañ ma fi feeka bari ben tara la janne de ñu dem comme Abdou Diouf nu mu demee ibitala ko Abdou Diouf tata ñaan Abdou Diouf moom maa ko feeka si toogu Abdou Diouf won tele nga tara siring dem na wo tatal waada ñëw wada nata lu nekk la dogi ay ko bele dogi ma ne ko bés dina jot ngay ko lumbe sila di nga xam noonu lan mooy tubaab ibalon na jumalem tuba bote léegi bu mu tàngee ba tànga biri nga candidat bulu sa candidat mu ñëw mën a ma mais yow léegi américain dañ la bàyyi
dañ la bàyyi ñëw si man akay ko say americano li yete bulale sawntante do wadato ma ne ko si lan ikay munkan mu ne ma léegi si man lañ nekka di ikay say bentele kan du nekka lu ma def baaxul nga ko ko ikama betia ma ne ko du buñ ma def loolu yaa ngi kontaan ko birin kabrin ibe wokkelante le be sewore man kontaan naa ne li ma la wax yàlla moo fi seet léegi war ngaa gis yàlla te kontaan da baake ko alale be semberi nja woto say ñanta alal lon ko dama ko wax ne tubaab yi dinañ la ot kaatu nga fay ni ko tubabol be jam falale gomu ko aman lan na kumola soo demee soo gomuti yàlla ni man la alala soo jaamuti yàlla seetaane nga jaam ni man ala batu be setane batula kon Gambie ak Sénégal woto Gambia ni Sénégal man yaa jame maa ko wax nte ya jamentele nga fo ak except for seen nguur gi ko naman ke Allah man sakundati Gambie ak Sénégal yëpp benn la Gambia ni Sénégal be mu kilindati Gambie ak Sénégal benn la Gambia ni Sénégal mu kilindati Gambie ak Nigeria yëpp benn la Gambia ni Nigeria be kiling ñun ñëpp doomi aadama la tol be mu ibun adama dingol leti soo gisee Afrique delloo gannaaw ni aje fata findu murunta koma xeexante moo tax ñoo kelo wala siyata Afrique man du ma musa bañ Sénégalais o bañ doomi aadama fi ntete Sénégal ko konna mumeke ñun Gambie lu ñu am bokk ngeen si tol Gambien ko nga mingo min so dal dabi je ma ñëw si aba bi ngeen a wax ngana waaw ñu naan danañu aba Yaya Jammeh ka min foko alte fula président Jammeh la ba pour liggéey Sénégal lu yomb la pour que Sénégal yiri wande a feyata baake ut leen jiit bu ragal yàlla te jub ali ñaaton ko ñini min silata alala adum atilinta te mu independent adum ase lono a fon yala fore mun naa liggéey ak moom pour Sénégal dem na se dennole pour Sénégal la yiri wande Gambie lu mun a def Sénégal mun na ko def Gambie mingo min keno jang Sénégal sa keno la waaye mun malheureusement unfortunately bare ako kawa ko ya warta this is the third president I cannot work with ñinne mo président sabanjango ñanti ni min man do ko keno wi moy ñetteli président bu ma mënuta liggéey naka laa doomi adama di nekkee jana ngay maata di fuuf ko hadama dingo sa keno ñinoti ñaadi lebe ka fu meno ko photo man do yàlla laa am kenn mënuma na ala lebente bulu motente nene no la te ni ma meloon démba adum benu ñamin kulum noonu laa mel tey hani bi mbe wala ñama gom bi ma gom yàlla démba nga dankene ya ni lami so te ala junni yoon laa gën a gom si yàlla si nya wuli kilina la iman la fata ma ala dëkk bi du musa toro na bankote batala coono si Gambia jeex na Gambia banko inshallah ko ni ala sonta bata banta di Gambia ngeen ko gis alba jelale amoon na jamono boo xam ne ako wati sota tanum bi ma waxee ne fii kabiri nga fonu jang suñ jógee fii dem be baara kenn du xam ne fii lañ jógee nene ka fonu ko nim bota jang wala bota barakana fo jang ita alona ko bota janne dañ foogoo ne dama gënta ako wato ka fole mbe siboto waaye laaj leen jigéeni Gambia ali Gambia musol ñinin ka tay boo soo seetee ako wato ni a soo juube déggee diriyanke waa Kombola ako ni e diriyanke moy don abota banjune wala waaye fu mu nekk nii bari bi waa naa dañoo ëppale diriyanke Kombo ako bolon konon kolle la diriyankel siata komboni banjune amoon na time boo xam ne ako wati sotota nun jang ku nekk bor bi momoɓe ñin santoto ma fon yaa ngi yaakaar sa doom bi liggéey Banjul ibe jikiri dingola min be siri pour banjul nga mën a am ceeb pour se mano sotono tey ako bi Central River Region ako CRR dama seen doom yi nekk Kombo seen yaay la ñoo kon ne am leen maalo ñun maalo bi jeex na fi i dingol walla baɗigol min ɓe komboy ke baɗigol walla fani balle ko CRR ka foy na mano banda komboy ñun yéen Sénégal antol Sénégal ñun dañ le ene jàmm man maa ko wax billahi wallahi taala ntolde nga kayrole nganiyale billah wallahi taala ndele nga fo ngal nganiya kayrol waaye amu leen seen boppa amu leen independence bari almal fan soto almala independent soto parce que soo leen amoo independence karnali al fan soto num ni ko di nga am jiit boo xam ne mun naa liggéey ak Gambie ak yeneen mun a liggéey Afrique denu ngalbe ñaaton ka sotla mi yalon ko aninte se do ko keno anin mo côté ngol se Afrique yiri wande li nga xamut mooy alma min long wolemo naka la benn Sénégal ako Sénégal kilingo se keno ñaadi juboote ak Mali ani Mali e Kambeng jubootoon ak Mali ani Mali man Kamben non jubooñ ak Mauritanie ani Mauritanie man Kamben non jubooñ ak Guinée Bissau ani Guinée Bissau man Kamben non juboout ak Gambia ani Gambia man Kamben waa li ma leen a eda mooy bari mbal yamar la minna wolem yéen doomi sénégalais alto Sénégal dingolo seen nguur boobu boo xam ne français ñoo ko yore alla o masakunda mi yan ko be France le bulu si jikko buñ nekk yéen ngeen génn a si ay be o jikko min kono alto Sénégal dingo albo won na ngeen xam ne Gambie ak Sénégal ala lon ko Gambia ni Sénégal benn nañ woon
kilin nung te mu nahari Macky Sall ne Macky Sall Adiyata- bés dina jot boo xam ne doomi Gambia Sénégal yëpp benn la ñu adiyata Macky Sall ya kuyata e lumbe sila Gambia ni Sénégal bebe ki kilin ya le kala pour Afrique mun na dem kanam pour Afrique la ñatota